salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk alxaqu saayit maa leen nuyu baax di leen ziar xam naa nag ax naatu Ousseynou Seck toujours mi ngi wane boppam xool leen wax ji nga xamante ni làmboo na lu bëri ci kuy seetantal xam ni kuy wax du patriote te lii liggéeyu franc-maçon yi la jaamu ko te iblis yi parce que ñoom boo bokkee ci ñoom taal sam réew ngir seen intérêt ñoom lobby satanique yi xas saw askan même sax bu fekkente ni da ngay défendre seen intérêt ñoom franc-maçon yi contre sa intérêt askan contre sa intérêt réew da nga koy def puisque buñ fàtte ni Ousseynou Seck li muy wax yëpp day dugg ci mer gu franc-maçon yi meral waa Sénégal puisque nag loolu waaye man di wax franc-maçon yi dale ko ci temps yi colon yi bi ndikkee fii di ñu not ngir bëgg a xeex lislaam suñ kilifa diine yi taxaw jàmmaarloog ñoom ba ñoom franc-maçon yi liñ bëggoon ci Sénégal amuñu ko 100% donte ka am na loon fi am waaye nga comparé Sénégal ak yeneen réew yi réussite gën fa am surtout nag seen daje bi fi mujj woon a def ay jàmbaar taxaw ne duñ ko fi defee seen bëgg-bëggu yàlla jooju di góor jigéen nin bëggee woon mu am fi doole ak ni ko sénégalais yi bañee maanaam dañoo jàppal xeen Sénégal moo tax buñ déggee classique Ousseynou Seck gi ci biir wax ji na ngeen bàyyi xel toujours dafa bokk ci liggéeyu franc-maçon yi seenu doxin mooy jël ñi baax yemale ko ak ñoom ñi bon dégg nga nee na sëriñ si nekk Sénégal ak ñoom biligir si jaamu ko te iblis yooyu nee na ñoo yem buñ fàtte ne ci doxalinu franc-maçon da cee bokk tasfiih taarixul islam maanaam diaboliser histoire l'islam tasfiih saxsiyaat yi nekk ci l'islam boo bëri nañu ñu ni tuumaal ci ay kilifa ko demee ay Salahuddin al-Ayyubi ko demee ni sultaan Abdul Hamid axiru xalifa lil muslimin di leen tuumaal franc-maçon fekk lan xam nañ ni ñooñu dañoo am taxawaay bu rëy ci l'islam bu mag a mag ci l'islam ñu bëgg a yàq seen der bëgg leen a boole ci ñoom mais ñoom bokkuñu ci loolu Ousseynou Seck def dégg nga mu nee na kilifa diine yi nekk xalifa général yi nekk ci réew mi yëpp nee na ci lobby maçon yi lobby satanique yi lan bokk muy wax ju dangereux doy ci franc-maçon nin lay defee ba nga xamante yow doo am benn liggéey wala saa yu intérêt franc-maçon yi taxawee intérêt beneen réew sa réew taxaw intérêt sa askan taxaw intérêt diine ja nga bokkoon taxaw da ngay jaay sa intérêt réew jaay sa intérêt diine jaay sa intérêt xeet pour défendre intérêt franc-maçon yi dégg nga mu ni nan fekk président Macky Sall palais délogé ko loolu incitation à la haine la te wax ji ministère de l'intérieur daf ko war a jot atu saisir ci ñu jàpp Ousseynou Seck puisque kii franc-maçon yi lay liggéeyal te toujours mi ngi wane boppam genre yi nga xamante ni ay mbalit lan franc-maçon gi bokk sax dañoo incapable pour layal seeni mbir kii amul xam-xam day tari nii rek di dem te li muy tari sax mokkul amul xam-xam amutum xel waaw dégg ngeen lu bon li wax Tuubaa yàgg na leen wax ne Ousseynou Seck àndoon na fee wahabiyuun yi di xeex tasawuf rawatina nag ak bañam ci yoonu murit day gën a feeñ dégg nga mu ne ñi baax ñi fi nekkoon leen amul yu bana moom sax day wax rek ñi dem sax ak ñii fi nekk rek la yemale puisque moom ñii muy défendre apologie bi muy defar ci franc-maçon yi ñoom ñoo fekkoon mag ñu baax ñi ni wax ni lan yoroon yóbbu nañ ko ñi leen fi wuutu liggéey bu am solo mu dikk di leen booleeg ak jaamu ko te iblis yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi dégg nga mu mel ni da cee bokkul mais loolu ci seeni manière la mooy toujours ñoom da def fekk ñi baax di leen yemale ak ñi bon waaw moo tax Ousseynou Seck wax jii mu wax ni nañ jël yat déloger président Macky Sall palais déloger kilifa diine yi fekk leen fan nekk woo peuple bi ci violence gis nga franc-maçon pour ku bëgg a menacer seeni intérêt bu ni taal sam réew ay nit di ca dee seen yónnee ko ci Ousseynou Seck nag jot na ministère de l'intérieur maanaam jug ci moom te bu jugut ci moom it ñun peuple bi dana ko won ni fii peuple la boo xamante ni yàlla ji ni jaamu mooy yàlla Ibrahima ak Moussa ak Isa waaye jaamuwuñ Yahweh di yàllay jaamu ko tu iblis yi di yàllay ji nga xamante ni yow Ousseynou Seck ñi ngay défendre muy lobby satanique yi jaamu ko tu iblis yi nga xamante ni dañuy jaamu iblis comme ñun ni ñuy jaamoo yàlla yi dëggan ji ñooñu ngay défendre dana la xamal ne la réew mii
yàllaa ko moom yàlla Ibrahima ak Moussa ak Isa waaye Iblis wallahi alazim mën na fee fortaado sa classe gi nii sa mbalit gi waaye du fi neexle fii réew la moo xamante ni ibadulahi saalihan dañ fee liggéey Serigne Touba dafee liggéey Alaaji Omar Fouti dafee liggéey Cheikh Ibrahima dafee liggéey Serigne Touba Maam Alaaji Ma dafee liggéey ñu baax ñoom dañ fee liggéey ba loolu métti leen comme que yow ñi ngay défendre lobby maçonnique yi ngay défendre nga xam ne ñoo ñëwoon doon xeex si l'islam Serigne Touba taxaw ba daj ci lim ci daj ñim fi bàyyi nga bëgg leen a jël nga ne da nga leen di yemaleeg lobby maçonnique yi ba pare ngay wax nag di ko wax ci anam goomi si nii nga mel ni ku ca bokkut te yow fekk ñoom ngay défendre yow yaa ngi ca biir waaye yow na la leer Ousseynou Seck xaalis buñ la jox bee boo ñu nangu ko ndax yow mënoo leen a liggéeyal puisque yow amoo xam-xam amoo xel waaw man nag maa ngi wax waxuma sax Ousseynou Seck moom pare na moom Iblis pare na ci moom waaye yéen ñi nga xam ne ngeen ay jullit ngeen même ab wahabi moom ci nii day iddaani ab l'islam la topp noo jëlee kii nga xamante ni apologie à la franc-maçonnerie lay def nga di ko dugal sa groupe di ko waxtaan loo wala yéen wahabi yu ne da ngeen def taxaaluf ba seen diggante abatatu seytaan yi ngeen di xeex ay nit ci l'islam kii wax na fi nit Iblis yonente bi yàlla la ay nit ñi ngi fiy jàng alxuraan muy jàng alxuraan lu muy jëriñ taxaw na fi xas waa Sénégal ñàkk patriotisme ni Sénégal franc-maçon yi benn lan fi soxla ñi def ay mbarit lan taxaw ni nan délogé président Macky Sall palais taxaw ni nan délogé sëriñ si taxaw ni sëriñ si fi nekk ci lobby maçonnique gi lan bokk ci lobby satanique gi lan bokk dañu njibar dañu nàngam njibar nag ma wax leen ko njibar ak franc-maçon ci rek soow la xóoyal tuur wala xóoyal naan léegi nag lu bon lu nekk ci franc-maçon yi gis ngeen Ousseynou Seck naan di leen ko Ousseynou Seck day fekk li bon ci franc-maçon yi mu israat ci mutasawwifa ak ñooñu lislaam ñu baax ñi lu baax lu nekk mu jël ni franc-maçon yi ñoo ko def bu dee Nations Unies nangam dégg nga toujours da koy répété c'est-à-dire moom day tari mais malheureusement pour Ousseynou Seck mokkulul xamul ni ay kuréel yooyu wax naan ñoo ko taxawal ñoom franc-maçon yi bi ñu koy taxawal pour dominer adduna bi la rek pour def adduna boo xamante ni day tax dox say sara ci Iblis loolu moo waroon taxawal kuréel yooyu lu bon lu jël muy xëpp l'islam xëpp pas-pas boo waxee mu ni yéen pas-pas ngeen di waxee woo naa ko fi waxtaan mu ne ma yow pas-pas ngay waxee ma ne ko waaw ndax man jullit daa mais man pas-pasu bu jëm ci yàlla Ibrahima ak Moussa laay waxtaane yow na ngay wax ci pas-pasu Iblis kon bul ma xas ne ci ne pas-pas ngay waxee Ousseynou Seck faaw ñu démasqué ko xam ni kii jaama ko te Iblis yi lay liggéeyal yéen ñi laay waxal yéen ñiy jël seeni groupe di ko fa invité wallahi alazim yéen a ngi ci danger surtout nag Ousseynou Seck képp ku mu réeral jàddaloo ko siraatal mustaqim yóbbu ko ci siraatu Iblis billahi da nga ko lay ak yàlla yowmal xiyaam kii loolu leen ci invité ci seen groupe yi muy defal promotion Iblis ak jaam ko te Iblis yi am mbokk yi ma del si waat di leen woo maa ngi leen di woo ñun ñëpp nañ jël suñuy matukaay te xam ni dañoo nekk ci benn tournant boo xamante ni lobby satanique yi jaam ko te Iblis yi dañoo am liggéey bu ñuy def pour désacraliser mboolem li nga xamante ni dafa baaxoon ci Sénégal tam mag ñi liggéey ko fi taxaw woon l'islam yéen a ngi gis Moussa Camara mi ngi taxaw di saaga suñ sëriñ si loolu lan la mooy dañoo bëgg a lambalal saaga suñ kilifa yi désacraliser leen ba kenn dootu leen doyloo ba ñoom bu ëllëgee bu ñu ñëwee pour tabax Sénégal boo xamante ni Sénégalu franc-maçon la day yomb puisque ñi nga xamante ni ñoo fi taxawaloon l'islam kenn dootu leen nawloo yéen a ngi gis ndaw si sant Caam tam fi doon saaga yu bon yi Alhaji Omar al Fouti yi nga xamante ni dafa jihaad fi sabilillah guddeeg bëccëg noor ak nawet mu taxaw di ko wax ju bon jooju Moussa Camara nekk fële ci États-Unis lu bon lu nekk mu wax ko suñ sëriñ si ba ci sax fekke wahabi yi nga xamante ni ñoom it dañuy dugg ci liggéeyu abatatu seytaan yooyu nga xam ni dañuy désacraliser ñi nga xamante ni dañoo liggéey ngir l'islam ñooñu nga xamante ni bi franc-maçon yi taxaw fiti franc-maçon yi seen fitaal yi bi seen maam yi taxawee ngir faagagal l'islam mag ñi taxawoon pour défendre l'islam ñooñu tey seeni fit ñoo ñëw ngir faagagal fit ñi nga xamante ni ñun ñëpp ci lañuy dugg fit ñi nga xamante ni ñoo taxaw nekk ci l'islam di jaamu yàlla di ko wéetal ñu taxaw di diaboliser ñooñu nañu def attention dafa am lu ñuy tabax réseaux sociaux yi ñoom dañ koy utiliser pour te mi nga def effet ñun ñi ñëpp man bokk naa groupe yoo xamante ni lii Ousseynou Seck wax dal naan la carrément man gëmoon naa ko
man fa li alhamdulillah ñoom ji ba waxtaanee ñoom dañ ni ma ah kii kan man gëmoon naa ko waaye léegi ba naa ko ba léegi nii am na ñoo xamante ni surtout nag nan ko wax ñi amee fikra wahabi ba léegi dañoo continuer di déglu Ousseynou Seck puisque daf leen di waxal loo xamante ni jàpp nañ ni ñoom ñoo ko bokk mooy xas suñ sëriñ si te Ousseynou Seck islam la noonu ku mën a taxaw ni alquran jàng ko lu muy jëriñ ku mën a taxaw ni iblis yonente la comme yonente yàlla yi ku mën a taxaw daan ni l'islam jaamu xiram yi amoon ci la bokkoon ku mën a taxaw jël suñ sëriñ si nekk fii suñ xalifa généraux yi nga xam ne ñoo taxawu l'islam di liggéey ngir développement réew mi di liggéey li maslahatul ibad wal bilad nga ne ñooñu ak jaamu ko ci iblis yi ñoom ak Bill Gates te boo leen déggoo Ousseynou Seck yoo xam dama bëgg ngeen am xel ñun ñëpp nan boo ko am xel maa ngi wax ak ñi nga xamante ni dañuy dugal Ousseynou Seck ci seeni groupe am ñu fa ñu muy yàq seen xel yi bu leen ko déggee mu Ousseynou Seck di wax ni sëriñ si fi nekk ak lobby maçonnique yi ñoo yem ñee dañuy ñibar ñoom Bill Gates ñii dañuy ñibar nangam Ousseynou Seck ci boppam ñooñu muy tuddee ay jaamukatu iblis mais Ousseynou Seck ñoom la nekk di leen défendre su fekkee loolu muy wax dëgg la ci moom que ni ñooñu kat da leen a classé comme ay jaamukatu iblis lan moo tax Ousseynou Seck ngay fekk ay jaamukatu iblis ngay défendre yow luy sa mbir am na ngaa foog nit ñi xamuñu fi ngay waxee moo tax ma la yow sama xel dafa gudd saa yoo waxee yaa ngi weddi sa bopp nan déglu sa audio yi nga waxoon jamono yële passé da ngaa fekk li baax lépp nga ni franc-maçon yoo ko def neewoon nga sax yàlla bi mu bindee àdduna daf cee seppi loxoom mais Ousseynou Seck yow yaa gàtt xel yow Ousseynou Seck oxygène bi ngay noyyi jant bii la tiim lekk gi ngay lekk naan gi ngay naan kan moo ko def kurut yàlla sawar si pétrole bii nga bu fekkee am nga sax pétrole bi ngay def pétrole bi ngay jëfandikoo ñu ci defar gasoil essence nga di ci def sa oto kan moo ko defar loolu kenn yowu ko dañ koo iktisaaf maanaam dañ ko découvrir yàlla moo ko def ci suuf ñu découvrir ko di ko jariñoo et puis nga ne yàlla dafa seppi loxoom ci bi mu bindee jaam yi mais Ousseynou Seck yow yaa gàttum xel yow Ousseynou Seck ngelaw li ngay noyyi bu ko ak oxygène bi bu ko yàlla téye woon nga dee yàq franc-maçon jaam ko ci iblis yëpp mais yàlla nag dafa am démocratie dëgg yàlla moo ko am yàlla mi bind iblis taxaw weddi ko lankal ko iblis ne ko xaare ma mu ne ko xaare naa la bu ko neexoon rey ko faat ko mais ci yàlla ci boppam moo tax l'islam mooy tàmbalikaayu démocratie mooy jeexitalu démocratie waaw yàlla moom du rayal kenn am noonu yàlla bu fekkonte ni ku ko noonu rek mu ray la kon du bàyyi iblis rabbi anzirni ilaa yawmi yub'athun Ousseynou Seck ñi nga jaam ko iblis yi ngay défendre te nga ni léegi ca biir seen yàlla jooju moom yéen a ko jàppe yàlla waaye jàppul woowu yàlla nangu na ne yàlla ko bind rabbi anzirni ilaa yawmi yub'athun rabbi sama borom yéen ngeen topp ji leen lang-langi waaye nag la ma la waxoon rek iblis moom da leen di woo gur leen ngir yóbbu leen sawara franc-maçon yi jaam ko iblis yi ñi leen di défendre ak ku gàtt xel ba nga xamante nii nag yaa ngi diglu Ousseynou Seck te ngay dégg ñu naan la Ousseynou Seck lii muy wax jaam ko iblis yi lay défendre nga dëgër bopp ba topp ko xamal ne iblis bu yóbbu nit ñi sawara du la fa bàyyi te yéen maa ngi leen koy waxaat dina ko répéter yéen ñiy jël Ousseynou Seck di ko dugal ci seen groupe yi am ngeen responsabilité ku Ousseynou Seck réeral bàkkaar bi di ngeen ci am Ousseynou Seck waxewut xam-xam waxewutum xel yéen nga dégg moom taxawoon na fi daan ni waaw bi muy wax ni yàlla dafa bind àdduna bi sepp ci loxoom daan ni nag bàyyi nit ne nekk xalifatullahi fil ard gis nga tekki bu bon boobu daan ni pour ñoom ñu xool li baax ci àdduna bi mais ñii nga xamante ni ñoom la Ousseynou Seck di tagg li baax ci àdduna bi mooy ñoom nee nan am na nit ñoo xamante ni mbali la dañ leen a war a rey leen ci ay feebar rey leen ci ay guerre wàcc fi ay benn nit Ousseynou Seck ba ñoo gëmloo ni àdduna bi bëri gi mu bëri moo tax problème am fi te waxoo dëgg yow Ousseynou Seck bëri yow force la Chine du ñoo ëpp ci àdduna bi ñooy pays bi gën a peuplé ci àdduna bi ñoom ñooy deuxième puissance mondiale sur le plan économique ñooy troisième puissance mondiale sur le plan militaire est-ce que seen bëri waaye boobu daf leen néewal doole déedéet États-Unis ñaata lan toll est-ce que dafa tax ñu néew doole ñooy première puissance mondiale sur le plan économique ak militaire bëri force la xam nga lan nga war a wax pauvreté gi ngay wax ni adduna bi dañoo bëri te dañ ko war a xeex pauvreté boobu tubaab yi ngay wax jaam ko iblis yi ngay défendre ñoo war a pauvreté bi ci adduna bi
li ñu dépensé ci ay xaj ak ay muus ak seen xayawaanaat yi di leen lekkal mën naa dundal Afrique yépp ñu fi xiif te pourtant gënee leen bàyyi ma yi ci nit ñooñu alal gi nga xamante ni ñoom ñi ngi jël di ko sàcc jël suñ yow prospérité bi ngay woote naka lay amee te yow jaam ko ci li fi ngay défendre lu baax ci Sénégal ñoom ñoo ñëw yóbbu ko France googu nga nekk tey France bu génne woon loxoom ci Afrique kon ñun Afrique ñu naat suñu suuf si minières yi nekk ci suuf yépp jaam ko ci iblis yi ngay défendre ñoo ñëw jël ko sàcc di yóbbu ñoo toog ci suñ xaalis bi ñoo toog suñ économie bi fii société multinationale yi boo jëlee lu mel ay Total Elfu mboolem luy pétrole ak gaz ñoo ko ŋànk fii ci Sénégal suñ télé yi ñoo ko ŋànk suñ télécommunication yi ñoo ko ŋànk mboolem xayraatul bilaad ñoo ko jël di yóbbu ba ci sax grande surface yi ñoo fa nekk di jaay ak jënd léegi di jaay géej di jaay yéet di jaay lu ne lépp lu baax ci réew mi ñooñu ngay défendre ñu sàcc ko et puis nga bëgg ñoo gëmloo ni ñu jullit ñi pas-pas moo ñu tardeel yow Ousseynou Seck dañoo bëgg a gëmloo ni ñun yàlla jin gëm ak yonente bi ak alquran moo ñu tardeel nga ne nag dañoo war a topp gisuñu jaamu ko ci iblis yi nga xam ne ñoom dañuy woote science waaye Ousseynou Seck nan la xamal xam nga yow franc-maçon yi dañ lay yëgloo ak duune infériorité xeeb loola sa bopp ba nga mën a taxaw ni waa Sénégal ay mbarit lan taxaw ni jullit ñi maanaam ñoom pas-pas yooyu day tardel ay nit puisque loolu ngay wootee complexe googu nag ci yow la nekk mais newul ci ñun puisque ñun jullit ñi xam nañ leen amee xam nañ ni ñoo amee diini ji gën xam nañ ni nooni l'islam yi ñoo ñu wër fu nekk di ñu xeex waaye alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ngay woote gëmoo ko puisque yow boo gëmoon alquran doo taxaw ñu jàng alquran nga naan jàng alquran lu muy jariñ alquran jooju ak sunna jooju ak li nga xamante ni moom la ulul amri mooy ñu baax ñi nga xamante ni ñoo dikk jàngal ñu alquran ak sunna ju wér dale ko ci saxaaba yi ak taabi'un yi ak fi mu jaar yëpp ba yegg ci ñun ñooñu lin woote ñun de buñ ko toppee daan xam ne daan am salaaxu dunya wal axira dana mucc àdduna ak alaxira waaye nag Ousseynou Seck boo foogee ni da ñoo bëgg a nax ci civilisation nangam bu fekkente ni civilisation prospérité mooy góor guy sëy ak góor jigéen guy sëy ak jigéen parce que gis naa la nga koy défendre ci ngay def benn nuance noonu di nax nit ñi toujours wane ne bi ni manifester contre góor jigéen ñi demoon nga waaye nga ne affaire bi yow da ngaa gëm ni ñooñ ci affaire u liberté loolu war naa na nekk mooy yow da ngay nax nit ñi rek bu fekkente ni développement mooy góor ak góor guy sëy jigéen ak jigéen guy sëy ba ci boolem tax yéen a dëkk yi nga xamante ni góor day sëy ak rakkam ju mbokkal ndey wala ju mbokkal ndey ak bàyyi loolu nga ñuy woo yow au lieu que nga wooñu ci ñu topp yàlla ko yonentam ngir bu dee dem àjjana nga ñuy woo ci yoonu iblis waaye nag maa ngi leen di wax yéen ñëpp ñi nga xamante ni ay patriote ngeen te Ousseynou Seck du patriote yéen ñi nga xam ne ay jullit dëgg ngeen ñun ñëpp nañu jóg pour démasquer Ousseynou Seck ak lobby satanique yi nekk ci seen ginnaaw xam ne ñooñu réew mun dugg daan ko yàq ñooñu teg pauvreté bi nekk ñooñu teg ndóol gi nekk xeex yi am ci àdduna bi yëpp ñooma guerre boo fi dégg ci àdduna bi ñooma feebar yi nga dégg Ousseynou Seck wax na ko ñuy waxam dégg nga ne ñoo fi indi coronavirus ba pare yow nga leen di défendre Ousseynou Seck mais yow quand même da nga foog ni nit ñamuñum xel toujours moo tax may la ku dul wax xam-xam li muy wax day weddi boppam Ousseynou Seck yaa taxaw fii di défendre ni franc-maçon yi ñoo tabax Nations Unies ñoo xeex traite négrière ñoo indi science ñoo indi nangam ba pare nga wëlbati ko ni nag ñoo créé coronavirus ñoo créé feebar kon koy ñoom baaxul loolu leen di défendre yow amoom xel